بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وقديمه وسلم تسليما. bokki taalibe yi bokki julliti seen mbokk Abdou Fatah del seeti na ci yóbbul suba di siyaar ñëpp tey ñaanal ñëpp jàmm. ñu ko defe rek ñëw ci waxi Cheikhul Xadim Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu. awid lisaanaka xawlal xayri tafus bihi wa kuffa kulla dayri li xawli sayyidil wara man kaana salla alayhi rabbuhu idmaana. ndeysaan Sëriñ Tuubaa sunu yaakaar yi tey ëllëg nee na tàmmalal sa làmmiñ wax ju yiw ci sa làmmiñ wi yar ko ci wax ju rafet, wax ju sell. bu ne tëll na defarub dëkk du gàtt tam bañ a génn di tasub dëkk. làmmiñ woo xam ne tey si lu ñaaw rek lay wax, déedéet. làmmiñ woo xam ne xas gor rek lay def. làmmiñ woo xam ne di waxu yu mukk way yu ñaaw. neen loolu de boo fexe ba saw làmmiñ di wax lu baax aw yiw rek, saw làmmiñ di bis boo dee may bëgg a faatu di nga texe gu mat sëkk, te yàlla dina la fegal lépp luy lor bala ngaa faatu. ñee nga dem ca hadis ba nag yonent bi ne ku gëm yàlla te gëm bis penc na ngay wax aw yiw lu baax wala nga noppi. ndeysaan kooku Sëñ Tuubaa la moo ko wax. ku jaar ca ñan law yaa ca jaar, waaye moom fii la teg tànkam, bëgg képp ku topp teg sa tànk. ndeysaan Sëñ Tuubaa ngoog. ndeysaan làmmiñ dafa nekk loo xamante ni si mën naa defar mën naa yàq. te léegi gis nga média yi, télé yi, rajo yi, whatsapp yi yëpp làmmiñ a ko yor. wal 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 wel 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 rek. waaw wax guddi wax bëccëg. seetal nag li ngay wax lan la. ndax waa làmmiñ day dem ba sukuraat, bu baax na danga ko bëgg a téye doo ko mën a téye. wan ko tàmbal na rek ca lay jaar. te nit ku nekk ca la ko dee fekk rek, ca lam doon dundee rek ca la ko dee di fekk. awil lisaanaka xawlal xayri tuxsa bihi inna lisaana lima awata yaxtaadu fi kulli shay'in taata ma zanat lahu fil xayri wax sara fansur kayfa tasdaadu. Sëñ Tuubaa nee na sa làmmiñ wi boo koy tàmmal ko yu, ndax kat làmmiñ la nga ko tàggat rek, la nga ko entraîné rek ca lay dox. nee na moo xam yiw la moo xam laneen la. ndaxte boo xoolee ci jamono jii rek léeg-léeg da ngay gis bu dara daanu da ngay gis am ko ne subhanallah, am ko wax laneen lu gën a ñaaw loolee ci jamono léegi ci xale yi tey yi nangam lu ñaaw wala nga ne waaw loolu li nga tàmm sa làmmiñ la. waaye keneen subhanallah, kaas ba daanu doon subhanallah wala la ilaha illallah. am ñu naan sëñ Fallu, am ñu naan sëñ Tuba. loolu li nga tàmmal sa làmmiñ la, waaye ñeneen ñi duñ wax loolu. kon moo tax mu ne tàggat sa làmmiñ ci lu baax. ndeysaan làmmiñ dafa doy waar sëñ bi. ndax bët day xool jox
xel, xel jox xol, xol jox làmmiñ. waaw bu feesee rek xol wax, làmmiñ wax. moo tax sa làmmiñ dafa dangereux. moo tax gis nga ko dañoo mujj wutal ko ñaari miirum kaw ak miirub suuf, wutal ko ñaari baas muy tuñ yi ngir bañ wax musiba rek, ngir garaaw gum garaaw. moo tax yàlla wutal ko ñaari miir, ay birig yoo xam ne mooy bëñ yi ci kaw mooy birig yi, ak birig yi suuf, ngir garaaw gum garaaw. li muy tas ak li muy yàq kenn xam nu mu toll, waaye li muy defar bari na. kon nag fexeel ba bu nee tëll rek ñu ne macha allah. waaw waaye laa muy wax saa yu xëy soo saw daal rek dugg ci dëkk bi ne ci problème yi jàmbur yi rek def falaxe di dóor muy daanu rek. Sëñ Tuubaa neen làmmiñ woowu kooku képp ku ko yor bokkoo ci man. nee naa la seppi nii seppeem weñ wu daanu ci mu sow. kon murid yombul. képp ku tënku ci waxi Sëñ Tuubaa ji na nga jàpp ne murid nga. képp koo xam tey lii ñuy wax tënkuwoo ci, defal ndànk na nga xool point ya nga manqué, xam ne yow bokkoo ci sëñ bi. waaw am ñoom seen làmmiñ yawmal qiyaam liñ ci xas ci nit, liñ ci torko ci ay nit, liñ ci ñaawal ci ay nit, kenn xam nu mu toll. ayib bi nit ñi rek lañuy sax di wax, bàyyi seeni ayib. làmmiñ yoo xam di wax jàmm mukk, jaxase rek. wala Sëñ Tuubaa ne na ngeen moytu làmmiñ yooyu, di leen wax ju yiw, wax ju siw, wax ju sell. jërë ngeen jëf mbokk yi. seen mbokk la Abdou Fatah ci waxi Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. ñu ngi leen ñaanal jàmm, yàlla ñu yàlla boole dimbali bokk ci Sëñ Tuubaa. wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu.